billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi yemoon démb ci suratu kahfi aya 39 gannaaw bu ñu gisee xissa bi gisaati tamit ñaari borom tool ya ñaari gaay ya àndoon kenn ka am tool bu baax maanaam am alal jekk ba tax muy tiitaru ci kaw moromam ki amul dara foofu la ñu yemoon démb fii ko morom ka di waxe ne in tarani ana aqalu minka maalan wa waladan waa ji ne ko yow boo fekkee da nga ma jàppee da nga gis ne man maa la gën a néew alal daal ak ay njaboot yaa ma ëppale alal yaa ma ëpp njaboot bu fekkee nan nga ko gisee fa asa amaana bi rabbi sama borom an yu'tiini mu may ma moom yàlla xayran lu gën min jannatika sa tool bi nga may tiitaroo yaa ngi may tiitaroo alal ju bare ak njaboot gu bare waaye te yow gëmuloo yàlla mën na am nag man yàlla may ma loo xamante ne bi bu ëllëgee ca aljana ja moo gën li nga xamante ne bi moom nga may tiitaroo nii wa yursila mën na am yàlla yebal alayha ci sa kaw tool bi xusbaanan calmbeer bu ànd ak safara mu lakk tool bi waaw yaa ngi tiitaru ci alal joo xamee ne bu neexoon yàlla léegi mu sànk ko te man mi nga xam ne maa gëm yàlla te aw ma mën na am yàlla may ma lu gën li nga xam ne moom ngay tiitaru ci ma kaw ba mu ko defee yàlla ne fut mina samaa yi ngelaw lu ànd ak safara calmbeer bu ànd ak safara bu bàyyee ko asamaan bu boobaa fa tusbiha tool bi xëy rek mujj nekk saidan pàkk boo xamee ne salaqan bu leel la boo xamee ne dara saxu sa pàkk bu leel mooy pàkk bu amul benn garab amul benn ñax boo xam ne sax na ca lii ngay tiitaroo similaak sàlla yomb na yàlla mu daldi la koy ñàkkloo ci waxtu bu ne mën na la koo ñàkkloo aw yusbiha wala sax mu mujj maa uhaa ndoxum tool bi gisoon nañ ndox mi démb ni ñu waxee noonu lay dawee yàlla mën na def ndox ma mujj xawran daal di ngecc maanaam day wàcc ci suuf waaw maanaam mu ngiis ndox mi mun naa ngiis dem ci biir suuf si waaw loolu yëpp xamuloo ne ki borom kàttan bi di yàlla subhanahu wa taala mëne na ko noonu sa alal ji nga am di ko tiitaroo seconde bu nekk yàlla mën na la ko ñàkkloo waaw kon sant ci yàlla rek nga gërëm yàlla rek waxtu bu ne même seconde bu nekk mën nga ko ñàkk bul tiitaru waaw gëmal yàlla te sant ko te def ci li nga xamee ne mooy li la yàlla subhanahu wa taala digal rek yàlla ne bu boobaa falan tastati bu yàlla dikkee ak mbiram doo mënati lahu ñeel loolu muy tool ba talaban di ko dabaatal doo ko mën a sàkkooti waaw bu yàlla ñëwee ak mbiram da ngay yuuxu rek waaye moom dootoo ko mën a dabati waaw wa uxiita yàlla nee na ñu jékki-jékki rek daal di wër ndombo bi samarihi ci meññantama muy tool ba fa asbaxa waaja xëy rek yu qallibu di wëlbati kaffayhi ñaari loxo mi ñaari tënk yi maanaam di dóor loxo ca loxo ba ngir rëccu ku rëccu ni muy def waaw di dóor loxo naan man de torox naa di dóor loxo bi torox naa la ko waaja waxoon dikk na amatul pexe waaw lu dul ko rek rëccu wane na yàlla subhanahu wa taala man torox naa yàlla ne ala ma anfaqa mu ngay rëccu ci lépp loo xam ne dépensé woon na ko fiiha ca tool ba pour dundal ko pour jëmbat ko pour fexe mu am meññam effort bu mu mosoon a def ci tool bi rek lépp ñàkk na ko waaw ñàkk na tool ba waaye mu ngi rëccu naan moo de ay waaye man li ma ci def ak a bare financé naa ci nangam financé naa ci nangam su ko defee yàlla ne wahiya moom tool ba xaawiyatun lépp daanu ala urushiha ca li nga xamee moo nekkoon pied yi maanaam pied yi nga xam ne moo waroon tool ba muy ni miir bi ak pied yi nga xam ne mooy pied yi gàncax ga fa nekkoon yëpp yàlla ne yëpp daanu wa yaqulu mu nga naan yaa laytani mu ngay rëccu naan yaa laytani aka neexoon man lam ushrik duma bokkaale bi rabbi ci sama borom ahadan kenn
léegi xam na ne musibay bokkaale moo ko jural lii waaw mu ngay rëccu te rëccu ga nag dootu ko amal njëriñ waaw rëccu fi ngay rëccoo du la amal njëriñ day fekk ne jëf ja wéy na ba noppi yàlla ne walam takkun nekkul lahu di ko ñeel moom waaja borom tool bi fi atun benn mbooloo boo xamante ne bi yansurunahu mën nañ koo dimbale ci gannaaw gi foofu la perte nga yem perte nga te gisatuloo ku la jàppale min duuni laay ku dul yàlla ku ko mën a dimbale ku dul yàlla amu fi te yàlla du ko dimbale ndax yàllaa ko alak te wamaa kaana moom ci boppam nekkul muntasiran di mun a dimbale boppam ko kay fa la toroxtaa nga yem koo xam ne yow yàlla du la dimbale te yow mënuloo sa bopp dara waaw mënul dimbale boppam wamaa kaana muntasiran mënul dimbale boppam hunaalika yàlla ne foofa nag ci àllaaxira bu ñu yeggee laaxira nag alwalaayatu ndimbal ga nag foofa lay nekk dëgg-dëgg nag ki nga xam ne ci kanam borom bi subhanahu wa taala ndimbal ga dëgg-dëgg foofa lay nekk ñeel ki ko gëmoon ci kaw ki nga xamante ne kii moo ko weddi woon yàlla ne lillaahi ñeel na yàlla alxaqu dëgg ndimbal dëgg-dëgg daal bu ëllëgee ci yàlla subhanahu wa taala rek lañ ko mën a amee ngeen baal ma de su ko defee yàlla ne huwa loolu moom yàlla xayrun moo gën sawaaban ci yool képp ku lay bay yool ak fooy jële tuyaaba yàlla demal ci yàlla moo ëpp njëriñ moo ëpp mbaax moo gën a mën a dimbale moom yàlla subhanahu wa taala wa xayrun te moo gën moom yàlla uquban delluwaay bu dee jullit ak yéefar nañ dellu ci yàlla rek buñ demee ba ca yàlla danañ xam ne ndimbal nga fa yàlla la ne waaye tamit mujj gu rafet gay tamit fa yàlla la ne pare na ci mu ngi ñëw pour jox le exemple ñàkk solo gi nga xamee ne àddina da ko ñàkk solo àddina amul solo waaw dafa mel ni yaa ngi doon wax aaya boobu démb waaw ñàkk solo àddina nga xam ne du dara mu ngi lay jox aaya boo xam ne boo déggee aaya bi àddina dootu la jaral dara nga ciy rey sa bopp waaw yàlla ne wadrib lahum dóoral lal gaa yi misaal maanaam joxal waa Makka yi misaal joxal jullit yépp misaal masalul xayaati dunya masalul xayaati dunya noonu la masalul xayaati dunya joxal gaa yi misaalum dundu àddina bi naka la mel àddina bii nga xam ne ñu ngi ciy reyante ñu ngi daw bàyyi lépp rek daw jëm àddina jaral na la nga rey nit jaral na la nga mooy yàlla jaral na la nga def lépp loo xam ne yàlla tere na la ko ngir àddina rek yàlla ne kaay ma wax leen àddina boobu ngeen xam ne yéen mu ngi leen di toroxal kaay leen wax leen mu mel waaw kaay leen ma wax leen ni àddina mel nee na mu ngi mel ni ki kama in àddinaa ngi mel ni ki ndox maanaam taw boo xamee ne anzalnaahu ñun yàlla subhanahu wa taala ñoo ko wàccee mina samaa i taw bi bàyyi ko ci kaw asamaan faxtalata taw bi jaxasoo bi ci taw bi li nga xam ne mooy nabaatul ardi peppu suuf si maanaam gàncax gi nekk ci biir suuf bu tawoon tey nii suba gannaaw suba rek nga gis àll bi yëpp naat pepp yooyu nekk ci biir suuf si bu taw bi ñëwee jaxasoog moom yàlla ne fa asbaha suuf si xëy rek haziman wala du foofu nabaatul ardi mu jax fa asbaha mu dal di xëy rek maanaam haziman nekk loo xamante ne bii yaa bisat dafa wow koŋ waaw ba ndox ma àddina maanaam suuf si ni mu mel nii dafa wow koŋ waaye bu tawee mu jékki-jékki naat da ngay jékki-jékki rek gis mu wow koŋ nekk bant lii nekk lu jaune fa hasbaha haziman yaani yaabisan mutafarriqan ajsaa'uhu daal di tasaaroo pepp yi xamutoo fu mu ne yàlla ne fa tasruhu riya ngelaw li di ko tasaare di ko teqale tey mu jëmee ko fële ëllëg mu jëmee ko fële wa kaana nekk na laahu yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëf qadiran di ko muqtadiran di aji attan ko muqtadiran bi maanaa qadiran waaw su ko defee loolu mooy àddina misaalum àddina ngi noonu bu tawee tey ñaari fan ñett rek nga gis àll bi yëpp na tëx naat balay yàgg nga gis lépp joonaat nekk matt boo ko seetaal rek mu tàkk waaw lu ñàkk solo loolu jarul dara waaw daanaka ñetti
waaw waaw mais duñ ko ji léegi ñaari fan ñetti fan waaw dëgg la mënuñoo xam loolu waaw dëgg la waaw waaw bu baax am na ñuy wax ñu ne alquran wax na adduna ak àllaaxira 47 fois benn waaw waaw 47 waaw tudd na c'est vrai baatu àddina ya dunya 47 fois laaxira 47 fois voilà àllaaxira 47 fois léegi yàlla wax na yooyu yëpp waxul nit ñi bàyyi ci xel waxuma gëm ne parce que pourquoi koo laaj ku ne boo seetee alquran am na saar boo xam ne aaya bi dafa wax ne walaw sa'altahum man xalaqa as-samaawaati wal ard la yaquluuna Allah nee na même ñii jaam ay borom xërëm yi ak fétiche yi boo leen laajee kan moo bind suuf ak asamaan ñu ne la yàlla gis ñi joxoon ci kaw waaw waaw muy yàlla mooy wóolu gëm nañ ko mais pour wóolu ko mooy problème dëgg la taw boobu ndox mi kan moo ko jël kan moo ko indi yàlla amul kenn ku mën a def indi taw fekk nag nga xéenal asamaan muy taw yi tamit muy dënn loolu yëpp ñu ngi koy gis di ci teg bot te taxul ñu wóolu yàlla wala dëgg la gëm nañ ko mais wóolu wóolu bi moo des ndox moomu ñu ngi koy gis suñu gàncax yi di sax ba pare et puis nag gàncax yi du pour ñun kese duxu gerte bu saxee du pour doomu adama kese mais wala an'aamikum am na fu mu wax wala an'aamikum ak seen xar yi seen béy yi tamit ak fas yi jur gi waaw jur gi mais c'est que jur gi bu fekkente ne yàlla wax na ne gàncax boobu dina leen jëriñ yéen ak seen jur gi mais mbaam dina lekk mboot te gàncax la dafa saxo est-ce que yaa ngi dégg fas dina lekk mboot ak yeneen lu mel léegi nag alquran li ñu wax yëpp 140 mooy 40 fois et 47 fois adduna ak li ñu ko waxee ba pare ba léegi nit ñi bàyyiwuñ ci xel du ñu am mais ñu bëri am na ñoo xam ne dañuy bu ñu toogee sax xalaat dañuy jooy dëgg la dëgg la ndax dañuy gis ne yàlla li ñu def adduna yi muy dëgg muy c'est vrai wala dëgg la kenn mënu ko guddul moom kon nga wóolu ko ne moom mooy yàlla léegi aduna misaalam ci ñun mooy lépp bi nga juddoo ba pare bi nga ñëwee fii lépp loo fi am fii ci aduna laa wax de lépp loo fi am ñaar kese ngay yóbbaale ci bàmmeel yëpp yàlla la ko jox da koy nangu da koy nangu mooy sa jëf bu baax bu fekkee ne bon na yàlla na ci yàlla ba sax ñaar yooyu rek nga duggaale macha allah macha allah lépp lu la yàlla jox rek balaa ngay dugg ci bàmmeel bi jël na lépp jërëjëf waaw jazakallah amul lu gën a fort ruux bi jël na ko wallaay dëgg la jërëjëf jazakallah xayran rafet na kon àdduna amul solo wallaay dëgg la amul solo lu fi am lu ne waaw waaw wallaay dëgg la amul benn solo gis nga ñàkk solo gi lañu yàlla won nii ci aaya bi ñàkk solo àddina ni nga xamee ne ni mu ko misaalee bu tawee léegi àll bi naat ñetti fan ñeent mu wow koŋ boo ko see teg sax mu tàkk nee na ni mu ñàkkee solo noonu la àddina ñàkkee solo jarul yenn yi waaw su ko defee mu tekkee ne almaalu alal ji nag alal yi ngeen gis nii almaalu alal yi wal banuuna ak njaboot gi muy seen alal yi ak seen doom yi zinatul xayaati dunya taaru àddina bi rek la waaw du dara pour ngeen rafetoo ko ci àddina rek la alal bi pour nga jëriñoo ko ci àddina la njaboot gi tamit pour ñu jëriñ la ci àddina dong la waaw loolu rek la àddina la yem njaboot gi àddina lañ yem comme li mu doon wax léegi alal ji àddina la yem su ko defee li gën nag mooy lan kon yàlla ne wal baaqiyaatu saalihaati ndes yu baax yi baaqiyaatu saalihaat bi ngeen di xam loolu moo gën moom li nga ki am ay milliards yow nga téye ci baaqiyaatu saalihaat yaa ko ëppale même bul am benn dërëm sax yàlla ne wal baaqiyaatu saalihaati xayrun
baaqiyaatu saalihaat bi ci ñëpp xam mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah waaw loolu mooy baaqiyaatu saalihaat yow saay woo jullee ba noppi di nga ko def di nga def subhanallah fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett muy kooku moom nag moom beneen affaire la waaye daal yow ku bëgg xaalis nga su ko defee nee na ki am ay milliards ba pare nag am baaqiyaatu saalihaat kooku nag jagleel yàlla la waaw xam nga loolu sax moo ko tax a jóg gis nga baaqiyaatu saalihaat xam nga lan moo ko tax a jóg yonent bi moo toog benn bis saxaaba yu amul alal yi ñëw na ko yonent bi boroom alal yi yóbbu nañu tiyaaba ji yëpp ñun ñi amul alal nu ñuy def parce que bu dee ne aj màkka la boroom alal yi ñooy aji màkka bu dee saraxe la ñoom ñooy saraxe bu dee génne asaka ñoo mën a génne asaka bëri na ci xeetu jaamu yàlla yi yoo xamante ne bii boo amul alal doo ko mën a def moo tax ñu ñëw ne ko yaa rasulallah zahaba ahlu dusuur bil ujur waaw ñu ñëw ne ko yonent bi gaa yi borom làmbaay yi daal yóbbu nañu alal yóbbu nañu tiyaaba ji yëpp boobu jamono nag ku am lu bëgg tubay bay làmbaayu Richard nga moom waaw parce que nag yombutoon yëre yombutoon képp koo xam ne sol nga tubay teg ca mbubbu ba pare nag am làmbaay boo làmbaayoo dañ ne yow kii yow Richard nga milliardaire nga moo tax ñu ñëw ne ko yonent bi borom làmbaay yi yóbbu nañu tiyaaba ji yëpp ñu ne ko mooy lan mu ne leen mooy lan mu ne ñun bu ñu jullee ñu julli waaye ñoom danañ aj te duñ mën a aj danañ saraxe te duñ saraxe danañ def yëpp jaamu yàlla bu alal di def ñun mënuñu ko danañ génne asaka te man mënuñu génne asaka yonent bi ne leen kaay leen ma wax leen loo xamee ne bu ngeen koy def lu ñu bëri alal kenn du leen ëppale yéen tiyaaba ñu ne ko mooy lan mu ne leen bu ngeen jullee dee leen wax subhanallah fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett muy 99 ngeen mottalee ko laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mu ne leen bu ngeen koy def kenn ëppaleetu leen tiyaaba waaw mu yem ci ñoom ñu ñàkk ñi rek buñ jullee ba pare nga gis suma classe gi ñu ñàkk ñi nga gis leen ñuy def nii waaw di compter borom alal yi loolu jaaxal leen waaw ñu ne lu xew xanaa gars yi dañoo xam ne ñu xamut ñun bu ñu jullee ñun ñëpp ñu gis gars yi def nii ñu koy lijjanti di ko lijjanti ba xam secret bi mooy li nga doon wax léegi waaw ñoom it ñu koy lijjanti ba xam secret bi bi ñu xamee secret bi fu kenn defee nii ñoom ñuy def waaw ñu ñëwaat ci yonent bi ne ko yonent bi gaa yi kat dab nañ ñu waaleykum salaam ñu ngi def li ñuy def kat mu ne leen kooku nag mbaaxu yàlla la rek moo koy jox ku ko neex mënatuma ci dara moo tax li nga ne ku am alal bi ba pare am baaqiyaat bi moom dëgg rek mbaaxu yàlla la nit mën na boole ñaar yëpp waaye boo amul alal bi tamit te am baaqiyaatu saalihaat bi bu leen ñee am nga lu leen raw waaw yëpp ca rek bu leen ñee bu ñee kenn am nga lu leen raw waaw bi mu melale àdduna waaw dëgg la an nabraaha wallaay dëgg la kon mu ngi noonu alal ji baax na ci àddina lool yonente bi nee na alal ju lew baax na ci waaju baax waaw waaye nag boo ko amul it bu la naree yàqal àllaaxira moom ñàkk ku te am àllaaxira parce que àddina yàggul waaw yàggul dara su ko defee yàlla moo tax mu ne wal baaqiyaatu saalihaat yi ndes yu baax yi wala ndesu gaa yu baax ya muy jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla yooyu yàlla nee na moom moo gën fuuf ci alal yu bare yi bu fekkee ne amuloo ko yàlla ne xayrun inda rabbika loolu moo gën fa sa borom muy baaqiyaatu saalihaat moo gën fa borom ba wa xayrun amalan moo gëni tamit lu nit di war a mébét jazakallah xayr jërëjëf jazakallah xayr moo gën it lépp loo xam ne kii nit a koy mébét baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xamee ne moo ca gën wa yawma tusayiru wala nusayiru waa kay yàlla ne wa yawma maa ngi lay fàttalikuloo bis ba nga xamee ne nusayirul jibaala danañu doxloo montagne yi ni ñu saxee nii dëgër rëy tamit yàlla ne bis dina ñëw ma leen di doxloo ngay gis montagne yi ñuy mel ni ñuy palaane di dox di dem yàlla ne fàttalikul bis bi nga xamee ne man yàlla dinaa doxloo montagne yi mu mel ni mbuyaa buy naaw xam ngeen mbuyaa bu yam déet benn garab la buy génnee lu mel ni coton
waaw su ko defee di naaw nii yàlla ne montagne yi dina leen naawloo comme ni ñuy naawloo mbuyambuy waaw waaw su ko defee wa yawma taral jibaala fàttalikul bis ba nga xamante ne bii ok dama leen bañ a jar damay bañ a kii wa yawma nusayyirul jibaala fàttaliku leen keroog ba nga xamante ne bii danañu doxloo montagne yi wa tara di nga gis bu boobaa al ardu suuf si barizatan mu ne dang da ngay toog Dakar di seen ba Tamba ndax dara nekkatu fi montagne amatul garab amatul fuxóot amatul lépp a maase waaw ngay toll foo toll di seen fa ca des bu àddina laa tukki da ngay toll Dakar di seen ba Tamba waaw ndax dara lu lay gêner nekkatu fi waaw yàlla ne wa taral arda barizatan nga gis suuf si yëpp ne dang feeñ foo toll di seen fa ca des waaw yàlla ne wa hasharnaahum bu keroogee nag danañ leen dajale ñoom ñëpp jullit ñaak yéefar ya falam nu qaadir du ñu bàyyi kenn minhum ci ñoom ahadan kenn ñëpp nar a dekki waaw ña dee woon ca aada baag ba ñuy mujj a dee àddina tukki yàlla ne ñëpp la nar a teewalaat teg bu keroogee wa uridu ñoom ñëpp ñu gaaral leen ala rabbika ci sa borom safan ñu nekk benn ñu nekk sappe waaw sappe yowmal qiyaam yi 120 sappe la nar a doon bis penc sappe yi 120 sappe lay doon yàlla xam nag naka la sappe ba guddee waaye daal du passé 120 yonent bi ne 80 yépp nag ci xeetam lay doon waaw ñu nar a dem àjjana seen sappe 120 la ah su ko defee 80 yépp nag ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu bokk 40 yi rek ñoo bokk yeneen ñoom la yeneen fi xeet yi di séddoo xanaa kon loolu dal na xel bu fekkee ne 120 sappe moo nar a am ci ñu nar a dem àjjana 80 yépp xeetu Muhammad 40 rek moo ciy des xeet yépp dal di koy séddoo ca aadama ba ba àddinay tukki ah ca aadama ba ci Muhammad ñoo koy séddoo waaye xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom moom la ci gën a bare loolu dal na xel waaw yàlla nañ ci yàlla boole ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla ne bu ko defee mu ne leen yéen bindeef yi kat laqad ji'tumuuna dikkee ngeen ñu léegi nag kama xalaqnaakum comme na ma leen bindee woon awwala maratin ca yoon bu njëkk ba bi ma leen bindee ca yoon bu njëkk ba da ngeen juddu indiwu leen benn malaan indiwu leen yére solu leen dara da ngeen ne dàng rek ne dung rek solu leen dara bi ngeen ñëwee ñu tamit ci man noonu ngeen mel ñun ñëpp bu ñu dekkee kenn du sol yére kenn du sol tubay comme ni ñu ñëwoon bi ñu nekkee bébé indiwuñu dara noonu la ñuy delloowaat ah yàlla ne ni ngeen dikkee woon noonu ngeen di delloowaat bi ko yonent bi nettalee yaay Aïcha de ko waaye ñuy xoolante ay awra xam nga xoolal mbaaxu yaay Aïcha googule waaw xoolal mbaax googule waaye yow loolu nar na nekk ba ñuy xool giseen ku nekk di xool say awray morom yonent bi ne ko kenn du ko tal njàqare ba doo xam lii awra nag du awra waaw am na bërëb boo xam ne doo xam lii awra la wala du awra boo amee jàmm nga koy xalaat waaw yonent bi ne ko duñ ko tal duñ tal xool ay awra ak yooyu waaw njàqare baa ëpp loolu su ko defee yàlla ne teewal naa leen yéen ñëpp nag comme na ma leen bindee woon bu njëkk ba ngeen ñëw indiwu leen mbubb indiwu leen yére ñëw nekk ay aat bi nga juddee aat nga woon waaye booy dekk yi tamit aat ngay doon lépp lu ñu daggoon ci yow day dellu si waat ñaata we nga dagg ci yow ba nga juddoo ba léegi yaa ngi dagg say we rek wewu tànk yi wewu yëpp ay ñëwaat nag ñaata kawar nga wat waaw ñaata kawar nga wat ba nga juddoo ba léegi kawar gi yëpp ay dellu si waat lépp ay dikkaat doomu aadama bu dekkee kenn mos sa gis nit ku ñàngee noonu le waaw lépp ay ñëwaat at la ñuy doon lañ daggoon ci yow ba nga nekkee njulli day ñëwaat moo tax mu ne ñoom ñëpp dañuy nekk ufaatan xurlu mooy nekk aat delluwaat da nga meloon ba ngay judd nekk xale bu ndaw noonu la ñuy melaat ñun ñëpp rek waaw su ko defee yàlla ne loolu nag mooy bis penc nag waaw mooy bis penc su ko defee après nag bu ñu àttee mbir yi nag ba noppi ba réglé am na nag ay coiffeur nag waaw yoo xam ne ñu ngi ci buntu aljana
kenn du dugg aljana tant que jaarloo ci coiffeur bi ñu defaral la nga dem Kawsara naan sangu doog a dem aljana nag waaw waaye bu ñu doog a dekki moom mbir ma ñàng na lool doo xàmmee kenn waaw waaye nag après nag coiffeur yaa ngi ci à côté waaw su ko defee defar ba mu jekk nag duggee aljana ak jekkaay waaw yàlla ñu ci yàlla boole su ko defee yàlla ne leen bal li fi nekkoon moo di yéen ñii tey sa amtum da ngeen foog da ngeen njortoon ne an lan naj'ala lakum jàppoon ngeen ne duñ leen sàkkalal maw'idan rendez-vous jàppoon ngeen ne rendez-vous bii tey du am ndax gëmu leen woon ne dekki am na waaw kon rendez-vous bii tey nii yéen da ngeen ko sàggane woon bàyyiwu leen ko woon xel yàlla ne bu boobaa nag ñëpp ñëw yàlla ne wa wudde alkitaabu ñu teg nag téere yi nag registre yi ñëw waaw ñu ne moo duggee malaaka yi ko doon topp ca ba mu majoré ba keroog mu génn àddina malaaka yi ñëw ne jëpp registre Modou Gueye waaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ñuy xool Modou Gueye jour tel bërëb sàngam yaa fa waxoon lii yaa fa defoon lii yaa fa jaamoon yàlla bi yaa defoon nangam ñu ne xool ñu ne exact waaw ñu teg téere yëpp daal ku nekk ngoog yooyu yëpp am waaw li nga gis ni yëpp caméra baa ngi leen ko noo walay dëgg la gis nga yi àddina bi ni mu avancé nii misaalum laaxira la rek waaw taa'iruhu fi unuqihi waaw registre bi ñu tegal la ko sa résultat ñu takkal la ko sa baat sa résultat ñu takkal la ko boo amee résultat bu baax nag da nga naan man de am naa comme booy rek buñ demee examen am naa apte naa yaa koy njëkk a liiral sa bopp koo jegee nga ne ko xoolal am naa résultat bu baax de loolu yawmal qiyaama la lay wax nii waaye di nga gis ñuy yuuxu yooyu man sama résultat baaxul sama résultat baaxul waaye am na ñoo xam ne sa résultat day baax su ko defee ku nekk naan xoolal man de am naa résultat man jàll naa sëñ man jàll naa man apte naa waaye am na koo xam ne waaw kay ku jël sa téere ci ndeyjoor rek yow rëcc nga ku jël ndeyjoor càmmoñ wala nga jëlee gannaaw mooy torox nga waaw safara nga jëm kon loolu yëpp misaalu bis penc la ñu yàlla di misaalal ni le yàlla ne wa wudde alkitaab ñu teg téere yi nag waaw téere yi boo ko déggee mooy registre yi kenn ku ne la nga defoon bind nañ ko mu ci registre boobule yàlla ne fa taral mujrimuuna bu keroogee nag di nga gis kàccoor yi muy yéefar yi mujrimuuna yaani kaafiruun di nga leen gis ñoom mushfiqiina ñu tiit lool mimma fiihi la nekk ci téere ba parce que xam nañ ne defuñu woon lu baax am na koo xam ne xelam dina dal waaye am na koo xam ne dafay tiit parce que xam ne defu fi woon lu baax mooy yéefar yi defuñ fi woon lu baax wa yaquluuna ñu ngay wax naan ñoom yéefar ya yaa waylanaa wala amul yaa waylatanaa woo nañ suñu toroxtaange yéefar ba mu ngay woo toroxtaange ak alkandeem maa li haazal kitaabi lan moo tax téere bi le muy registre bi laa yuqaadiru bàyyiwul saqiratan lu tuuti sama jëf wala kabiratan lu caaginu lu mag it lu dul que ne illa ahsaha lu dul noté na ko saxal na ko fi mu ne ñoom yéefar yi ñoo naan téere boo xam ne xeebul détail xeebul lu am solo xeebul lu ñàkk solo lépp noté na ko waaw lépp noté na ko yéefar bi nag mooy wax loolu waaye jullit bi moom du wax loolu jullit bi moom dëgg-dëgg di nga ci gis jullit boo xam ne yàlla da koy woo ci wetam ba mu ñëw mu ne ko ku def lii bis sàngam waxtu sàngam ci kanamu diw ak diw ak diw ak diw yaag yàlla rek la de nga ne ko wax dëgg yàlla maa ko def waaw mu ne doo ko mën a weddi mu génne beneen ne la ku def lii bërëb sàngam waxtu sàngam ci kanamu diw ak diw ak diw ak diw yaa ko def wala defuloo ko doo ko mën a weddi nga ne ko dëgg maa ko def mu la koy toppee noonu di la won say ñaawteef yow jullit bi di la won say ñaawteef ba nga jàpp sa bopp nga ne man torox naa fu mu jëm yàlla ne ko nag man mi la ko suturaaloon ci àddina du ma la ko uññi fii jaaral ni nga dem aljanna waaw man mi la ko suturaaloon ci àddina du ma ñëw ba fii di la ko uññi waaw su ko defee kon am nañu yàlla jaare ñoom foofu nag moo tax sutura si yàlla rek moo baax ku yàlla suturaal fii dana la suturaal ëllëg waaw léegi boo bëggee yàlla def la waaw defal la sutura boobu da ngay sutural sa bokkam jullit fii surtout foofu
loolu yàlla wax ku dul suturaal sa morom yàlla du la sutura satarahu llahu fi dunya wal axira ku sutural bokkam jullitam fii yàlla sutural la ala ak àddina da lay sutural àddina sutural la alaxira secret jàmbur fii ci àdduna yàlla uñu si secret loolu la yonent boo ko wax loolu moo xew ci dëkk bi léegi suturaal amatul kenn te bari na loolu da waaw bari na loolu kenn suturaatul kenn si ngay uññi kat si ngay jéebaane boo demee moo la gën moo la gën téeméer waaw walay dëgg yàlla la la sutural rek walay dëgg la yàlla la sutural ah moo li bukki wax rek bukki nee na buñ jékki-jékki woon guddi gi nekk bëccëg du man rek may rus nee na du moom rek mooy rus de bu boobaa buñ ne woon jékki-jékki guddi gi liy xew ci guddi gi yëpp ñu jékki-jékki leeral ko mu nekk bëccëg bukki nee na waxul dëgg waaye bukki moom foofu wax na dëgg nee na bu boobaa du man rek may rus de wax na dëgg waaye yàlla suturaa fi nekk rek gis nga yàlla sax moo nanguwul doomu aadama bu mot wallahi si nañu sutural ñin ko jagle rek yonent yi mot sax léeg-léeg mu ne leen def ngeen lii bu leen ko defatee waaw kenn motul doomu aadama mënut a mot ki mot yàlla dong la waaw léeg-léeg nag mu compal la nga defee da ngaa mot waaye motoo bu la yàlla wonoon li nga def te moom mu xam ko te xamuloo ko waaw benn nitu yàlla dafa wax yàlla ne ko yàlla bu ma waxoon sa gaay nit ñi sa yërmande yi fi mu toll kenn du la jaamu te ñëpp nar a dugal aljana waaw bu ma waxoon gaay yi sa yërmande fi mu toll bu boobaa kenn du la jaamu te ñëpp nar a dugal aljana te wàll yu moo ko wax yàlla mu ne ko yow it mbon gi nga nekkee addina bi yëpp topp la ni ñu naay sëriñ bi bu ma ko waxoon gaay yi kenn du la topp waaw yàlla wax ko loolu mais loolu moo fi ne sutura yàlla rek a fi ne waaw wala yastaxfuuna min Allah su ko defee mën ngaa nëbb nit ñi nag bañ defee ne yow sax aras kay fanaani waaye yàlla xam na la yàlla xam na la xam na sa biir xam sa biti waaw su ko defee nañu suturaalante rek waaw addina bi nag léegi uñu sutura dafay yomb lool moo tax ma ne xale yu góor jigéen yi nga ma doon laaj démb su uññi gi leen yàlla uññi sax bu fekkee ne dégg nañu comme que attewuñu l'islam bu ñu doon attewu l'islam moom bu ñu leen jàppee jàpp bu wóor parce que nag du jiiñaate rek ngay jàpp nit ki ne ko kii dafay njaalo wala dafay góor jigéen condition yi ñuy jàppee ku njaalo mu war a am ay seede ñeent yoo xam ne ñoom ñëpp gis nañ ko condition boobu it lañ leen di jàppee waaye bu xesee am ne condition bi moom ñii moom góor jigéen la yàlla nee na rey leen ki koy def ak ki ñu koy def ci moom rey moom mooy atte bi ci lislaam bu ñu doon atte woo lislaam waaye atte wuñu lislaam comme atte wuñu lislaam nag yow yaa ngi doon def lu bon yàlla uññi na la tuubal gaaw tuub boobu dañ koy nangu bañ a nangu yàlla ku tuub mu nangul la di xanaa xamuloo ne ku rey bakkan sax boo tuubee yàlla nangul la nettil naa fi ba tàyyi ki reyoon téeméeri bakkan yi rey na 99 bakkan la rey waaw daal di bëgg a tuub mu ne mu dem ci benn nitu yàlla mu ne ko man day rey naa juróom-ñeent fukki bakkan téeméer yu manqué benn dama doon laaj ndax mën naa tuub mu ne ko yow mënoo tuub mu ne kon téema laa mottali téeméer daal di koy mottali téeméer rey ko bi mu ko mottali téeméer rey ko nag di wëriwaat beneen borom xam-xam bu muy dajal mu ne ko damaa rey téeméeri bakkan ndax mën naa tuub am naa yoonu tuub mu ne ko kañ am nga yoonu tuub kay borom xam-xam bi moo koy wax loolu kële abid la woon jaamu ko te yàlla la woon rek da ko tiital moom nitu yàlla la rek mu ne ko yow doo tuub amul waaye bi mu demee ci borom xam-xam bi ne ko kañ mu ne ko mën ngaa tuub kay am na noo mën a tuube mu ne ko naka mu ne ko da ngay dem ci benn dëkk boo xam ne mosoo fa mooy yàlla nga fekk fa ñuy jaamu yàlla nga ànd ak ñoom jaamu yàlla tuub bu boobaa yàlla jéggal la mu ne ko kon naa def loolu waaj ay bagaasam di dem ca dëkk ba bu mu war a tuubee ji dem ba ci digg ba dee fekk ko fa mu daanu dee malaaka yi yërmande yi ñëw ne dañ koy jël parce que kii ku baax la parce que mu ngi doon tuubi ci yoonu tuub la nekkoon kon àjjana la jëm tuubagul woon sax parce que yeggagul waaye mu ngi ci yoon bi rek kon àjjana la jëm maanaam boo déggee may laajte ndax tuub waaw nga loolu feebar waaw est-ce que feebar boobu day wér ban feebar loolu dafa mel ni feebar la wala affaire ngóor jigéen waaw bu dee feebar la nag moom beneen atte lañ koy xoole waaw parce que góor jigéen xam nga nekk ko ba pare génnaat ci maanaam loolu moo yomb moo tax ma ne est-ce que kon même bu dee feebar
même bu dee feebar. waaw boo tuubee ñu bal la même bu dee feebar. waaw léegi moo rëy muy téeméer. kooku moo gis nga kooku bi mu ko reyee ba muy téeméer bi mu demee di tuubi moom jóg bi mu jóg di tuubi rek tax na malaaka yërmande yi ñëw pour jël ko jóg bi ñëw yeggagul sax malaaka yi safara yi tamit ne cëpp daal dina kii mos a rey na téeméeri nit safara lañ koy yóbbu ñii ne déedéet kii dafa jógoon di tuubi ku jóg di tuubi kay tuub nga ba pare yàlla yebal beneen malaaka pour mu atte leen waaw mu ne leen nañ natt fi mu bàyyi ko ak fi mu jëm fu mu ci gën a jege rek muy ñooñu foofa bu fekkee ne dëkk bi mu doon moye yàlla la gën a jegeñ bi ñu ko nattee nañ ko jox malaaka yi yóbbaate safara yóbbu ko safara bu fekkee ne nag fële mu tuube ji la gën a jegeñ nañ ko jox malaaka yi yóbbaate ajjana yóbbu ko ajjana bàyyi Ibou Sakho ne fële sax la gënoon a jege waaye yàlla moo lëma suuf si pour mu gën a jegeñ fële pour yërëm ko rek waaw yàlla moo la gën a jaamu yàlla yi ku ci tuub kay yàlla kii la ku nekk ci mbir ba dee fekk la ca kay te tuubuloo kooku moom safara nga jëm waaye yàlla uññi na la waaye tuubal rek waaw te nag boo xisee ba tuub nag ku la xasati moom mooy ki bon waaw gis nga booy yii nii ku ci génnoon ne wax bul wër ne man daal nattu la yaa xam na nga koy waxe waaye tuub naa ko te muy lu wér yow ku la xasati moom moo bon ndaxte ku tuub kenn gënatu ko ku tuub set na wecc ci bàkkaar yow nag est-ce que set nga mais Sénégal dañu bëgg yóbbu débat ci beneen façon bu wute ak bi ko charia tërale ku war a wax ku warta wax ku xam wax ku xamul wax waaw jaxase mbir yi complètement ba mu génn cadre diine waaye bàkkaar lu mu rëy yàlla def ne dinaa baale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale bàkkaaru bokkaale la wax ne du ko jéggale te loolu du bokkaale bàkkaar la rek ci bàkkaar yi waaw kon nag ku ko tuub yàlla jéggal la waaw bàkkaale ko gën a rëy te bokkaale sax dañ koy jéggale xam nga yàlla dafa ne ki bokkaale ba day fekk ko ca lu jéggal waaye ki doon bokkaale di bokkaale ba yàgg nga tuub kay ñoom Aboubacar ñii ñoom Omar saxaaba yu nga ne yëpp ay bokkaale kat lañu woon ñoom ñëpp ay bokkaale kat lañu woon de dañ daan jaamu xërëm waaw dañ daan jaamu ay xërëm voilà yeneen bi ni leen bokkaale ngeen ñu ni allahumma inni a'udhu bika an asraka bika waaw wa ana a'lamu bika voilà wa astaghfiruka min az-zanbi mi maa la am dëgg la yeneen bi wax leen loolu ni leen boo leen si jaaree rek waaw te muy dëgg si yéen après yàlla dañ leen jéggal bokkaale amul bàkkaar bu yàlla dul jéggale xanaa bokkaale dong waaw bokkaale dong te bokkaale sax jéggale na ko ba tàyyi ndax saxaaba yi ma lay wax ni ay bokkaale kat la ñu woon waaye ba ñu tuubee bàyyi bokkaale yàlla jéggal na leen ñu gën ci ñëpp bàkkaar la ci comme bàkkaar yi ku ko yàlla nattoo boo xamee ne ni bàkkaar la boo bëggee yàlla tuubal gaaw boo tuubee yàlla nangu yàlla bi wax yenente bi comme attewu ñu gis la voilà ndaxte dafa ni parce que si góor yi dafa am ñu feebar voilà mooy li mu feeñal nii mu ngoog am na ñoo te xool bi ñu lay xool waaw daf leen di sànq yonent yaay Aïcha la ko waxoon mi ngi noonu yaay Aïcha soxna yonent bi lay wax ne bu leen di nooyal seen kàddu yi di wax waxin bu fala taqda'na bil qawli fa yatma'u allazi fi qalbihi marad jigéen am na façon yi waxin boo xam bu koy waxee yàlla ne dafa am ci góor ñoo xam dañoo feebar boo nooyalee sa kaddu rek ñu ne waa ji kat ñu ne ndaw si dafa maa bëgg ndaw si dafa maa nopp dafa ma nangam ak nangam tey nag yow yaa nooyal sa kaddu rek moo tax muy doon yar waa këram ne leen bàyyi leen kaddu yu nooyal yi ci kanamu yenn góor yi parce que daf ci am ñu feebar loolu xeetu feebar la feebar la kon nag buñ garaaw na nag waxuma ne garaawul de buñ doon attewoo l'islam Sénégal bu doon ne attewoo l'islam la kuñ ci jàpp bu wóor dañ lay rey amul demal ma dikk rey rek ñii dañ ne dañ lay lakk ba nga dee ñii dañ lay teg ci kaw étage ba mëx la nga daanu dee jeex na te kooku ñu reyee noonu nag nga buñ ko atte woon noonu nag kuñ at dootul amati ba ila yawmi diin waaye comme ñun seytaane mën nañu ba atte woowuñu diine kay lu ñu am rek jël waaye ku tuub nag yàlla nangul la waaw man bu ma leen gisoon di leen conseillé dama leen naan dem leen ngeen tuube rek bu ngeen tuubee yàlla nangu leen parce que atte bi mooy atte bi rey te fii duñu at fii peine de mort amu fi ngeen tuub jaamu seen borom bu ngeen tuubee tuub bu wér ku la xasati moo bon ki tuub ku ko xas moo bon su ko defee yàlla nee na loolu laa war a wax de
waa kay maa li haazal kitaab maanaam yéefar yi bu ëllëgee yowmal qiyaam ñoo naan maa li haazal kitaab moo ana lan moo tax téere bi la muy sa registre bi laa yuqaadiru bàyyiwul saqiratan lu tuuti ci bàkkaar wala kabiratan bàyyiwul yi tamit bu bag bi moom daal indi na lépp téere bi daal lu mu mës a def ci àddina rek indi na ko illa ahsaaha lu ko ne nag takk na ko lu ma mës a def ci àddina rek muy lu ndaw muy lu mag téere bi moom bind na ko noté na ko yàlla ne wa wajadu danañ fekk mbindeef yépp maa amilu la ñu defoon ci àddina xaadiral lépp ñu teewal ko ci téere ba loo mës a def nag mu ngi ci téere bi nag moom am nañu yàlla suturaal nag waaw wax naa la ko léegi yàlla ne wala yuslamu kon xosa ngi noonu nee na kii bon xanaa moom nga defoon ren bi am gerte loolu dafa am nga gerte de moom nga defoon ren nee na xos la béykat yee ko moom maa wajadoo nga ne noo ko waxee xaadiran nee nañ boo gasee ñetti kan waaw nga waxte xaadiran waaw kooku secret la de béykat bu fi amee mu ngi noonu nee na loolu xos la bo da ngay gas ñetti pax benn bi nga def ci wa wajadu maa amilu pepp mi ngay dugal wa wajadu maa amilu xaadiran ci ñetti pax yi après nag nga suul doog a commencé ji macha allah kon béykat dégg naa bare fii nag xam naa ne amul béykat fii bëriwul béykat yow béykat nga man béykat la kii béykat la waaye ñun rek ñoo fi béykat defe naa kii moom waa ndar bi moom du béykat waaw géey bu ndar moom xamul sax gerte nu muy def moom gerte sax nu muy saxee xamu ko moom waaw moom xamul mbéy su ko defee yàlla nee na kon loolu wa wajadu ma amilu xaadiran danañu fekk lépp lu ñu liggéeyoon nag ñu teewale leen ko foofule dafay niru secret bi secret bu ñu la wax ci aaya bu ñu la wax secret rek boo xamee la aaya bay firi dafay niru ak mbir ma waaw day niroog mbir ma waaw xaadiran mu ngoog waaw yenu na maanaam su ko defee yàlla ne wala yaslimu du tooñ rabbuka sa borom ahadan kenn ba teg la bàkkaar boo deful wala mu wàññi la tiyaaba boo xam ne yaa ko defoon yàlla du tooñ kenn la nga def rek nga fay fekk wa isqul naa mu ngi ñëw di la fàttali moom yàlla mu ne maa ngi lay fàttaliku leen ba ma waxee lil malaikati ñeel malaaka ya usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama fàttaliku leen ba ma waxee malaaka ya na leen nañu sujjóotal aadama gannaaw bu ko yàlla bindee ba pare nag wax malaaka yi ne aadamaa ngi nii kat sujjóotal leen ko yàlla ne ñoom ñëpp nag sujjóot ga nag du woon sujjóotu jaamu yàlla waaye sujjóotu wekk aadama la ak nuyu ko ak tatagal ko dong la woon ndax sujjóotu jaamu yàlla moom kenn du ko defal ku dul yàlla kenn du sujjóotal kenn ku dul yàlla sujjóotu jaamu yàlla dong lañ koy defal sujjóotu teraanga nag ak sujjóotu wekk sa baay ak sa sëriñ yooyu du ay sujjóot ay fóon loxo la waaw mën ngaa nuyu sa baay da ngaa war a nuyu sa baay fóon loxoom sa sëriñ mën nga kaa nuyu fóon loxoom sa soppe sax mën nga kaa nuyu fóon loxoom waaye fóon loxo la du sujjóot sujjóot li koy def mooy jë juróom-ñaari cër ñooy sujjóot jë bi bakkan bi sax bokk ci boole mooy juróom-ñett maanaam bakkan bi laalu suufam bokk ci sujjóot faratey sujjóot mooy jëbi ak ñaari tënk yi ak ñaari wóom yi ak ñaari baaraam yi muy set cër juróom-ñaari cër ñooy sujjóot bakkan bi bu laalee dañ koo sopp waaye juróom-ñaari cër mooy sujjóot loolu kan moo koy defal nit loolu kenn du ko defal nit kon nit li ñu koy defal mooy da koy weg rek sa bàyyi sax da nga koy fóon loxo waaw fóon yëpp ak ku ko ak benn bu ci ne ku ko yeyoo fóon bu ne ku nekk am na ay fóon bu nekk fi nga koy teg ak ka yeyoo booba waaw fóon bu nekk ci sariya dafa am nu ñu koy fóone ak fu ñu koy teg ak teg bu nekk kan moo ko moom ci nit ñi loolu yëpp téere yi jàng nañu ko voilà mu ngoog voilà mu ngoog su ko defee kon loolu mooy li nga xamee ne moo ci ne
yàlla ne ma wax aadama ma wax malaaka yi ne leen sujjóotal leen aadama waaw sujjóotal leen aadama fa sajadu ñoom ñépp nag sujjóot nañu ñoom malaaka ya illa ba mu des iblis muy seytaan moom nag du malaaka waaye amoon na dimension malaaka ak màggaayu malaaka ndax fépp li malaaka yi lim jaamu yàlla sax malaaka yi jaamuñ ko yàlla dem nañ bene fépp foo teg sa tànk ci kaw suuf jaan màttu la jiit fettu la parce que sax iblis mos dafa sujjóot moo tax waaw kon jaamu na yàlla lool ba yëg boppam li ko toroxal muy yëg boppam waaw ana xayrun minhu maa ko gën waaw boo yëgee sa bopp rek yàlla wàcce la su ko defee yàlla ne ñépp nag sujjóot nañu ba mu des illaa iblisa ba mu des iblis moom kaana nekkoon na moom iblis minal jinni ci jinne yi la bokk du woon malaaka waaw waaye yàgg na ak malaaka yi nag moo tax boo bëggee mel ni aw nit demal seen biir rek bu yàggee rek ñu wàll la moom nag jinne la woon waaye yàgg na ci biir malaaka yi di jaamu fu ñu jaamu mu jaamu fa ba dàq leen jaamu yàlla sax waaw bañ leen digalee ñoom malaaka yi comme ci seen biir la nekk mu waroon cee bokk moom itamit waaw waaye mu lànk waaye loolu yëpp na meenu yàlla la yàlla boo ko bëggee noonu parce que bu loolu amutoon àddina du am fekk ne yàlla defar na àddina bu yàgg te xam na ne Muhammad dina ñëw moo tax benn nitu yàlla ibnu Farid dafa ne bu doon ne aadama lekk gi mu lekk ci garab ga benn doom mooy tax ñu ñëw ci àddina pour Muhammad juddu mu ne bu doon man la garab gi yëpp laa naroon lekk waaw parce que juddug Muhammad jar na ko waaw ñëw gi ñu ñëw ci àddina nar fee dajeeg Muhammad jar naa lekk garab ga mu ne bu doon man du ma lekk doom bi waaye garab ga laa naroon lekk waaw parce que ndax Muhammad nar a ñëw fii ci àddina jaral na ma ko waaw moo tax yàlla defam àndal ak yàlla rek doo xam li muy def lan la moom rek moo ko xam moom yàlla subhanahu wa taala su ko defee yàlla ne fa fasaqa mu daal di weddi moom iblis an amri rabbihi ci ndigalu boromam moom iblis moom nga xam ne du woon malaaka jinne la waaye mu ngi woon seen biir bi ñu dégalee ndigal la moom mu lànk génn ci ndigalu borom bi bañ a sujjóot waaw ki mel nii nag yéen nit yow afa tattaqisuunahu ndax da ngeen koy jàpp moom seytaani iblis wa zuriyatahu ak njobootam gi awliyaa def leen ay xarit di leen méngoog ñoom ku mel nii lu tax ngeen di méngoog moom ki nga xam ne moo njëkk a noonoo seen maam sunu maam aadama la def noonoo ko ñu digal mu bañ waaye kii naka ngeen koy jàppee ay xarit yéen nit ñi waaw afa tattaqisuunahu ndax da ngeen koy jàpp wa zuriyatahu ak njobootam gi awliyaa def leen ay méngookaay min duni wuteeg man yàlla subhanahu wa taala bàyyi ma fi bañ maa topp boohum te ñoom seytaane iblis ak waa këram lakum nekk nañ ñeel leen adduwun ak noon iblis seen noon la waaw fii dafa am taqdim wahum adduwun lakum bu ma doon làkk arab man bu ma doon làkk arab dama naan wahum adduwun lakum waaye gis nga ni ko yàlla waxee wahum lakum adduwun ñoom kat ñeel nañ leen nekk nañ seen noon waaw waaye yàlla waxinam dafa am leneen lu ci nëbbatu ci biir waaye bokk la kuy làkk arab nii rek normalement beneen affaire moo nekk ci alxuraan yàlla ne bi sa aka bon ñaaw na li saalimiina ñeel tooñkat yooyu le badalan ku leen di weccoo ko ak leen ku leen jël bàyyi leneen waaw ki mën a tooñ dëgg-dëgg mooy kii jël seytaane def ko farandoo kii faraloo seytaane yàlla ne koo ko mën a tooñ ki jël leneen lu baax li sànni ko jël seytaane yàlla ne ni kooku xamul li mu def waaw ak a mën a tooñ te tooñ gi yëpp nag tooñul ku dul boppam rek yàlla ne iblis ak ñi ànd ak moom ba tax ngeen leen di topp maa ashhadtuhum seede loolu ma leen maanaam fekkewuñu xalqa samawaati mbind ba ma doon bind asamaan wala ardeeg suuf yi seytaane yi ngeen topp di daw seen gannaaw ba may bind asamaan fekkewuñu ko waaye ba may bind suuf yi tamit fekkewuñu ko wala xalqa anfusihim ñoom sax ba ma leen di bind xamuñ naka la leen bind fekkewuñu ko waaw da ngeen leen di topp nag bàyyi ma man yàlla waaw ku mel nii naka ngeen koy toppee fa daawhum loolu la de wa yawma yaqulu yàlla ne maa ngi leen di fàttaliku bis ba nga xamee ne dana wax wa yawma yaqulu loolu la de wa yawma bis ba nga xamee ne yaqulu dana wax moom yàlla naadu woo leen shurakaa yi ña ngeen ma doon booleeg man di jaamu waaw bu ëllëgee bu yàlla bu ñëpp teewee
yàlla dana woo ñi doon bokkaale ak yàlla ne leen woo leen ñi ngeen ma doon bokkaaleel yàlla yi ngeen doon jaamu dendale ko man woo leen ñu ñëw waaw nee na ñu fàttali ko bés boobule yàlla ne allazina saamtum na ngeen xam ne njortoon ngeen ne ay yàlla lañu yàlla ne fa daawhum ñu woo leen waaw ñu woote ba sonn képp ko doon jaamu rek nga woo ko ñi naan laata ñi naan usa ñi naan nangam ak nangam manaata yàlla buñ mos a jaamu rek moo xam bant la wala doj la wala nit sax kuñ mos a jaamu nga xam ne moom nga doon jaamu yàlla ne danañ leen woo ba sonn waaye falam yastajibu lahum wuyuwuñ leen ndax nekkuñu fa waaye buñ fa nekkoon sax ñemewuñoo wuyu ñemewuñoo wuyu ci kanamu yàlla kan mooy ñëw ci kanamu yàlla di wone ne man mii kii waa ji man la doon jaamu boobaa yow ak moom yépp yàlla toroxal leen yàlla ne ñu woo leen ba sonn waaye falam yastajibu wuyuwuñu lahum ñeel leen bu boobaa nag yàlla ne wa jaal naa ñu def baynahum seen diggante ñoom jaamukat yi ak lañ doon jaamu te du yàlla mawbiqan ma def ab xur seen diggante ba kenn dootul mën a demal ca morom ka waaw ña doon jaamu ak ñam doon jaamu ma def baaraas seen diggante dootuñ joteeti dara wara aw ñu gis dina gis bu keroogee al mujrimuuna kàccoor ya bu la nee kàccoor ya nag yéefari la ca nam a naara ñu gis safara yéefari teg bët safara fa sannu mu wóor leen ne annahum naka ñoom mu waaqi uwaa dañ fa tàbbi waaw dañ seen safara mu wóor leen ne fa la ñuy tàbbi ji waaw su ko defee safara di xëccu pour bëgg a jël ñi nga xamee ñoo doon bokkaale ak yàlla waaw safara day xëccu pour jëli leen waaw léeg-léeg sax mu dem ba ci biir penc ma coppati waaw dugal biir safara waaw di xëccu di bifu yàlla ne wala xad wala de walam yajidu du ñu fekk anha wali safara masrifan ku leen di lu leen fay wëlbati jëme feneen du ñu am lu leen wëlbati jëme feneen fu dul safara la leen jëm yàlla ne wala xad dara saraf na dëgg-dëgg man yàlla leeral na yàlla ne dëgg-dëgg man yàlla leeral na xad li taxqiq la ñu wax xad day dëgëral wala xad saraf na yàlla ne ca dëgg-dëgg man yàlla leeral na fii haza al quran ci alquran jile li naa si ñeel nit ñi min kulli masalin ci bépp misaal rek buy tax ñu mën a gëm yàlla topp ko leeral naa ko lépp luy war a tax ñu mën a waaru it leeral naa ko waaw kon nag desewul ci yàlla ci ñun la dese ndax lépp lu ñu waroon xam xamal nañu ko lépp lu ñu war a leeral nañu ko wa kaana nekk na al insaanu doomu aadama bi nekk yéefar aksara shay'in ki gën a bëri lépp jadalan maanaam werante day dàggante daj ki dàq dàggante mooy ab yéefar waaw te li muy werante yépp nag du ko teg ci dëgg wa ma mana annaasa yàlla ne terewul nit ñi muy waa màkk yi an yu'minu ñu gëm moo ana lan moo tere waa màkk ñu gëm is jaahumul huda ba leen njub gi dikkee waaw waa màkk yii li waroon tax ñépp gëm dikkee na leen muy alxuraan te tax gëmuñu moo tax yàlla naan lan moo tere waa màkk yi ñu gëm gannaaw ba nga xamee ne liy war a tax nit ki gëm yépp ñëw na te mooy alxuraan waaw is jaahumul huda wa yastaxfiru rabbahum lan moo leen teree gëm gannaaw bu occasion ngëm ñëwee ci ñoom wa yastaxfiru rabbahum dem jéggulu seen borom li waroon tax ñu gëm gis nañ ko te loolu mooy occasion ñu mun caa jaare yi tamit jéggulu seen borom la ñuy xaar lan la illaa lu dul an taatiyahum mu dikkee leen rek sunnatul awalina yoon wa ma doon jaar ak ñu jiitu woon ña te mooy ku gëmul yàlla ma alak la kon waa Màkka loolu la ñuy xaar dafa mel ni waa Màkka li ñuy xaar mooy alkaande parce que nii ñu mel nii képp ku ko mos a mel rek alkaande dikk na la waaw waaye yonent bi moom yàlla da ko ne yow moom saw xeet du ma la ko alakalal comme na ma doon alakale ñu njëkk ña nga xam ne damay leen di maasale ba kenn dootul desati ma sos ñeneen yow nag ni ma leen nar a def mooy bàyyi bay ëllëg képp ku jubu doon ma tabbal ko safara waaw wala boog léeg-léeg ma dóor boor bii dóor boor bële bu ca kanamee ma dóoraat beneen boor waaye maasale leen ngeen jóge fi benn yoon moom duma la ko defal saw xeet loolu moom da ko koo garanti su ko defee yàlla ne wa ma nursilu loolu la
aw yatiyahum wala bu dikkee leen al asaaba mbugal boo xam ne xibalan buñ jàkkaar loolu la waaw mbugal mi nga xam ne yaa ngi koy jàkkaarloog moom ni di ko xool mu ñëw benn loolu la ñuy xaar wala bala nga xam ne moo doon njëkkoon a wax muy la daloon gaa yu njëkk yi dikkee leen rek muy jékki-jékki maasale leen wala mbugal mi ñëw ñu jàkkaarloog moom di ko xool wa ma nursilul mursalina moom laa war a wax yàlla ne wa ma nursilu ñun yàlla du ñu yónni al mursalina yonent yi illa lu dul mubashirina ñuy bégale di bégal jullit ñi wa munsirina ak a xupp yéefar yi mooy li ñu waxoon démb rek ci commencement Kahfi jullit mbégte gi jullit yi ñoo ko moom waaye xuppaate gi yéefar ñee ko moom yonent bu mu mos a yónni ñaar yi moo tax ma yebal ko mooy di bégal jullit ñi ci àjjana waaye du xupp yéefar yi ci safara waaw jullit dañ koy bégal yéefar dañ koy xupp pour mu mun a gëm yàlla wa yujaadilu lazina kafaru yàlla ne mu ngay werante allazina kafaru ñi nga xam ne gëmuñ yàlla muy yéefar yi bil baatili ci caaxaan waaw seen daggi wante yépp teguñ ko ci dëgg ñu ngi naan naka la yàlla di yónnee mbindeef waaw naka la nangam di nangamee werante yoo xam ne teguñ ko fenn moom ci la ñu nekk ñoom yéefar yëpp lan moo waral werante gi nag yàlla ne li yudxidu pour ñu nasaxal bii ci werante gi alxaq dëgg gi di alquran seen daggante yi yépp tax dara taxul ñu koy def lu dul bëgg a nasaxal alquran waaw alxaq fii alquran nga koy firee su ko defee yàlla ne loolu dong moo tax ñuy werante bëri discussion boo xamante ne bii amul benn njëriñ pour nasaxal dëgg gi dañ koy gis sax ci àddina bi koo xam ne wóor na ko ne li muy wax dëgg waaye mu ngi bugg a nasaxal dëgg gi rek waaw mu sax ci rek mooy ci rek waaw da ngay gis ñaar ñuy débat mu wóor na la kii moo wax dëgg waaye kële ngay lànk rek waaw su ko defee loolu yi tamit werantekat yi fii ci àddina noonu la ñu yéefar yi noonu la ñuy werantee te la ñuy werante teguñ ko fenn ngir rek xanaa bëgg a nasaxal alxuraan wa taxasu ayaati yàlla ne ñu nga jàppe sama aayay alxuraan yi wa ma unziru ak li leen di xuppee muy safara wuusu an ay caaxaan ak ay reetaan boo leen xuppee ñu ngay reetaan boo jàngee alxuraan ñu ngay reetaan maanaam alxuraan ak li nga xamee ne mooy safara ñoom ay caaxaan nañ ko def wuusu an nañ ko def wuusu an mooy loo xam ne nga koy caaxaane bu ñu waxee ngay xàqataay di sëyite nit ñi di ree waaw wa man aslamu yàlla ne amul kenn ku dàq naa tooñ mi man ci ki nga xam ne zukira tuddees nañu ayaati rabbihi bi ayaati rabbihi ci aaya borom bi muy alquran ki nga xam dañoo jàng alquran ci moom fa arada anha mu daal di koy won gannaaw wax naa aaya boobu léegi bu ni mel waaw ki nga xam ne dafa dégg alquran ñu koy jàng ba pare mu daal di ko fay won gannaaw dem yoonam yàlla ne kooku kenn dàq koo tooñ dégg alquran te dégluwuloo ko waaye nga won ko gannaaw wa nasiya ma qadamat yadaahu dal di fàttali lépp loo xam ne ay loxoom liggéeyoon na ko maanaam ci jëf ji mu jëfoon yëpp fàtte na ko kéefarte gi fàtte na ko mooy yàlla gi fàtte na ko tey weddi nag li nga xamee ne mooy alquran yàlla ne wa in tad'uuhum loolu am de inaa jaal naa inaa naka ñun yàlla jaal naa ñoo def ala qulubihim seen xolu yéefar yi seen xol yi ñoom yéefar ya maa fa def akinatan muur laay xol yi dafa muuru akina mooy axtiya xol baa muuru ba ngëm yàlla mënu caa dugg dégg alxuraan mënu caa dugg yi tamit akinatan an yafqahu mu tere leen a dégg alxuraan akina boobu nekk seen xol yi yàlla ne moo leen teree dégg alxuraan waaw danañ dégg baat bi nii rek waaye xam maanaa yi day jafe ci ñoom lool waaw ndax akina ba nekk seen xol yi wa fi asaanihim man yàlla maa def seen xolu yéefar ya ñoom yéefar ya waqran ak tëx nopp yay tamit dafa tëx waaw xol ya dafa muuru nopp ya dafa tëx ba mënut a dégg alxuraan yàlla ne wa in tad'uuhum loo leen woowoo ilal huda jëmale ci njub muy alxuraan falan yahtadu du ñu gindeeku isan jamono boo leen mun deewoo abadan ba faaw kon ñii teg leen na leen waaw ñooñu bu sonnati ci ñoom ñi nga xam ne yàlla nee na leen maa tëj seen xol yi maa tëj seen nopp yi maa leen tëxloo loo leen woowoo tamit du tax ñu ñëw baa leen foofu nga woo ñi nar a ñëw ñoon jarul ngay sonn ci ñoom waaw su ko defee yàlla ne wa fi
wa rabbuka sa borom nag moom alxafuuru borom jéggal la su rahmati borom yërmande la yi tamit nag moo tax du leen ko jàppe bu ñu jàppe woon ni ñuy def rek bu boobaa ñun ñëpp dañuy alko waaw comme ni mu koy waxee nii walaw yu aaqisuhum yàlla ne bu leen jàppee woon ci àddina bi maa kasabu lañ fi def fàggu ko fi kon la ajjala lahum dana leen gaawalal al asaaba mbugal ma fii ci àddina léegi kenn ku ne ci ñun bu fekkee ne li nga def la yàlla jàppee léegi nga jóge fi parce que yàlla da lay gaaw a jël waaye jàppewuñu xoolewuñu li ñuy def ñuy muñal rek nee na waaye nee na dama leen di muñal bekkañ la ajala lahum al asaba bal li fi nekk mooy lahum dana leen ñeel rek mawidun rendez-vous laa leen di xaare rendez-vous mooy bis penc waaye kenn ku nekk ci ñun def yaa ngi def sa diggante ak sa borom loo xam ne jaroon na yàlla jëlee la fi léegi waaye nee na du ma la fi jëlee dama am ak yow rendez-vous waaw moo tax rek pour yërëm la ñu tamit nag parce que rendez-vous bu mu yàggee léeg-léeg nga war a tuub xanaa dellu si waat waaw yàgg fi bi ñu fi yàlla bàyyi ñuy def naka su ñu mu fi bàyyi parce que daf ñu bëgg a yërëm rek waaw ba nga am yegg benn jamono xam da ngay tuub bàyyi la nga doon def nag waaw boo tuubee nag yàlla nee na ku tuub amatul benn bàkkaar waaw maanaam tuub dafay dagg lépp loo xam ne ñaawteef la boo defoon ci gannaaw nga mel ni kuy doog a judd nii tey ñun ñi ñëpp képp koo xam ne ba nga juddoo ba léegi yaa ngi def naka su dul noonu tey nga doog ne tuub naa te yàlla tax bàkkaar ba yëpp set na paas bu bees nga lañ la jox yaa war a bindaat nag paas bu bees bi moo tax tuub yërmande la mooy li ñu doon wax léegi rek ku mooy yàlla lu mu diis tuubal rek waaw bu fekkee ne am nga moyen tuubal waaw bu fekkee ne nag réew mu mel ni Sénégal nga xam ne mu attewoo di lislaam boo tuubee rek génn nga ca moom waaw dëgg-dëgg boo tuubee mucc nga waaw ne wa tilkal qura dëkk yooyu le maa ngi la koy nettali dëkk yi ma lay nettali nii muy dëkku giiru aad ya ak giiru samuuda ya ak giiru noox ya dëkk yooyu yépp nga xam ne maa leen alakoon yàlla ne ahlaknaahum maa leen alak man yàlla lama salamu ba ñu nekkee ay yéefar lama salamu yaani ba ñu nekk lama kafaru rek waaw ba ñu nekk ay yéefar laa leen alak kon man yàlla tooñu ma leen wa jaal naa te defoon naa man yàlla li muhlakihim ci waxtu wañ leen war a alak mawidan ab rendez-vous maanaam appaloon naa leen jékki-jékkiwu ma rek ñëw dal seen kaw alak leen joxoon naa leen rendez-vous waaw ne leen tuub leen bu ngeen tuubalee nangam ak nangam moo leen nar a dal ci ëllëg waaw yàlla ne kon tooñu ma leen yàlla ne wa jaal naa li muhlakihim mawidan seen waxtu rendez-vous ga seen waxtu alkaane ba dama ko sàkkaloon maanaam ab app kon pare na ci mu ngi ñëw pour jox la beneen xissa yi bu neex bokk ci xissa alxuraan yu gën a neex yi muy xissa Muusa ak Xadir waaw mu nitu yàlla kooku ñu doon wax Xadir ñi ne yonent la ñi ne du yonent même bu dul yonent yi tamit wàllu bu mag la moom waaw boo mu nee dàq ne du yonent yi tamit mënuloo dàq ne ab wàllu la bu mag a mag waaw doonte borom xam bi dañ ñenn ñi dañ ne yonent la sax am nañu ko ci wax ñenn ñi ne déedéet du woon yonent waaw waaye mu ngi la koy nettali moom yàlla subhanahu wa taala yàlla ne isqaala maa ngi lay fàttali si ba mu waxee Muusa li fataahu ñeel waxambaaneem ba muy surgaam ba mu doon àndal muy taalibeem ba bokk nga waxee ko noonu bu la neexee ki mu doon àndal mu ne ko man kat laa abraxu du ma deñ di dox xatta abluqa ba ma jotee majmaa al bahrayni fa ñaari géej ja daje waaw fa ñaari géej ja daje am na Sénégal am na Ndar am na sax Yoof amul Yoof Ndar rek la am kon mën na am bu ñu neexee ñu ne Ndar la Muusa daje woon ak Xadir ndax yàlla def na rek fa ñaari géej ja daje ñun nag biñ ci am mooy bu Saint-Louis bi xëy na am na feneen ak feneen am na Ziguinchor tamit am na Cap Skirring nee na ak Somone ak géeju Ruum ak Rome ak Faris foofu tamit fa leen daje waaye yàlla dafa ne dama nar a dox mais ba may yegg fa ñaari géej ja daje parce que dafa am ku ma fa war a fekki ki mu fa war a fekki mooy Xadir parce que da doon waaraate moom Muusa di waaraate di génnee xam-xam
ba benn waay ne ko waaw Moussa est-ce que yow am na ku la ëpp xam-xam mu ne ko mukk fii maa fi ëpp xam-xam waaw yàlla ne ko nag déet am na ku la ëpp xam-xam te mu nga fa ñaari géej ja daje mu ne kooku foofu ma dem fa fa seeti ko li may bëri xam-xam ku ma ëpp xam-xam kay ku la ëpp xam-xam demal ci moom kay mu jàngal ci la waxee xelem bu góor bi ne ko kaay ñu dem tukki il faut ñu jóg voyage du ma arrêté nag tant que yegguma fa ñaari géej ja daje parce que foofu la ma yàlla wax ne am na ku ma ëpp xam-xam te mu nga foofa xisa boobu nag la ñu yàlla dentali nii mu ne la abraxu du ma dañ di dox xataa abluga ba te ma yeggee majma ak bahrayni fa ñaari géej ya daje su ma téere bi dafa ne parce que nag moom dafa ne baxru ruum wa baxru faris moom loolu la wax mais moom moo ko wax mais ñun tamit baxru ruum baxru faris multaqa baxru ruum wa baxru faris fa géeju perse yi daje ak romain yi nee na foofu lañ daje waaye pourquoi du fii tamit kenn xamul yàlla rek a xam en tout cas yàlla dafa ne fa ñaari géej ya daje la war a fekk xadir ñu jóg di dox su ko defee nee na faw ma yegg foofa aw am di wala may dox xuquban ay jamono yu yàgg daxaran tawilan du ma arrêté dox tant que yegg ba foofu wala ma dox ba sonn lu yàgg boog doog a mën a arrêté ñuy dox di dem falama balaga di dox yàlla ne ba nga dem ba nga xamee ne yegg nañu majma abaynihima diggante fa dajale ñaari géej ya nasiya fàtte nañu xuutahuma seen jën wa te li ñu jëloon yóbbaale ko pour sëri ci di ci lekk bu añ jotee ñu añ ci bu reer jotee ñu reer ci benn jën la woon bu ñu saaf nga xam ne buñ paree rek buñ xéewlu soxlaa rek xéewlu waaye nag ba ñu demee ba nga xam ne yegg nañ ca fa géej war a daje ñu xool ne indi añ bi xiif nañu ñu ne fàtte naa ko mu ne mu ne ko nasiitul xuuta mu ne ko surga bi ne ko mu ne ko Moussa ne ko indi añ bi mu ne ko fàtte naa jën wa maa ngi ko fàtte fële bërëb sàngam fañ jaaroon ba mu ko defee nag yàlla ne fa taqasa jël na moom jën wa sabilahu yoonam fil baxri ci biir géej ga jën woo xam ne saaf nañ ko ba mu ñor mu daanu ci ndox mi rek commencé daw dundaat jën waa ngay dund te jën wi nag fu mu jaar rek mu congelé maanaam day def terrasse day def terrasse ñuy dem di dem ba yegg fa jën wa daanoo ñu gis ndox mu congelé def terrasse ñu topp terrasse bi terrasse bi moo la war a yóbbu ca borom xam-xam bi ñuy seeti loolu yëpp yëfu yàlla la topp terrasse bi ba ci foofa rek daal di fay fekk ki nga xamee ne moom lañ doon seeti mu ngi la koy wax si nii par baat yàlla ne nasiya xuutahuma fa lañ fàtte seen jën wi ñoom ñaar fa taqasa jël na moom jën wa sabilahu yoonam fil baxri ci biir géej gi saraban loo xam ne dafa nekk sarab maanaam nekk lu congelé nekk yi tamit benn baar bu weex boo xam dañ koy topp rek sarab mooy lu lay màndargalal dara su ko defee falama jaawaza ba nga xamee ne jéggi nañu foofu la place boobulee qaala wax na moom Moussa li fataahu ñeel waxambaaneem ba muy surga bi aatina qadaa ana indil suñu añ bi bokk ñu añ laqad laqaynaa daje nañu min safarina haza suñu tukki bile daj nañ ci nasaban coono dox nañu ba sonn indi nag léegi ñu añ nag qaala waxambaane ba ne ko ara ayta ndax yaa ngi xalaat ndax gis nga yow sëriñ bi is away na saxra ba ñu yéegee montagne ba kat fa ini naka man nasiitul xuuta fa la fàtte jën wi li ma waxoon lay waxaat nii su ko defee mu ne ko ba ñu yéegee ca montagne ba rek fa la fàtte jën wa ma ansa niihu fàtteloowuma ko nag illa seytaanu dul seytaane daanaka seytaane moo tax ma fàtte ko waaw lépp lu dal doomu aadama ci lu jagul rek seytaane nga ca biir mu ne ko seytaane moo ko fàttelu an askurahu moo tax ma fàtte ba bañ ko fàttali ko wa taqasa jën wa jël na sabilahu yoonam fil baxri ca géej ga ajaban mu nekk loo xam ne yéeme la nag qaala Moussa ne ko saalika loolu
nabxi maa kunna nabxi mu ne ko loolu lañ doon wut parce que man dañ ma ne woon bu ngeen demee ba gisatuloo jën wi rek mooy sëñ bi ngay sorewul foofu mu ne ko yow da nga ma ko waroon wax mais man loolu laa doon wut fu ma yeggee ba gisatuma jën wi sëriñ bi sorewul foofu boor boobu da ma ko waroon wax waaw su ko defee mu ne ko saalika loolu maa kunna nabxi perte gi ñu perte jën gi loolu laa bëggoon moom laa doon seet yàlla ne fartada ñu dal di reculer nag waaw ñu wéñeekuwaat dox nañ lu yàgg wéñeekuwaat nag ala asarihima toppaat di xeñtu seen jeexital ñoom ñaar yàlla ne ñuy dem nag topp taraasu jën bi ba yegg ci benn île bu ndaw ci biir géej gi ñu fekk fa wajada abdan fa lañ fekk benn jaam min ibadina ci suñu jaam yi ñun yàlla subhanahu wa taala te mooy Xadir ñu fekk ko mu muuru nii toog ci île bi moom kenn waaw ñu yegg ba ci kii rek daal di yéeg ci île bi ba mu ko defee yàlla ne jaam boobu nag aataynaahum man yàlla maa ko may rahmatan yërmande maanaam xam-xam min indi naa gu bàyyi ko ci ñun jaam boobu muy jaam boo xam ne nag moom du jëfandikoowul sharia moom xaqiqa lay jëfandikoo waaw sharia mooy lii feeñ nii defal bàyyil waaw boo defee lii la defal bàyyil mooy sharia waaye li ci suufu sharia te yàlla xam ko mooy xaqiqa waaw moom loolu la xam keele la xam ñaar ñooñu mënuñoo dund kuy jëfandikoo sharia ak kese mënta dund ak kiy jëfandikoo xaqiqa kese ki jub nag ki baax nag mooy ki boole ñaar yi man jamaa baynahuma nga boole ñaar yi waaw taxaqqa kooku moo nekk ci dëgg waaw ki boole ñaar yooyu moo nekk ci dëgg nag su ko defee waaye boo buggee jël benn bi rek doo dund ak ca des doo mën a dund ak ca des yàlla ne ñu fekk fa benn góor goo xam ne góor gu am xam-xam la te ñun xam-xam bi suñu xam-xam la min indi naa xam-xam bi fi ñun du xam-xam bi fi yéen waaye xam-xam bi fi ñun yàlla laa ko may waaw mayuma ko xam-xam simple yi xam-xam bu xóot laa ko may muy xam-xam bi fi wa yàlla waaw su ko defee wa allamnaahu moo tax mu ne ñoo ko jàngal ñun yàlla min la dunnaa fi ñun xam-xam la dunni moom la am xam-xamu yàlla la am bokk rek defal bàyyil yi defal bàyyi pour profane yi la ñun ñii ah waaye am na yoo xam ne defal bàyyil ci biir la nekk waaw am na ñu ko xam yàlla ne wa allamnaahu min la dunnaa ilman jaam boobu kat di Xadir ñun yàlla ñoo ko may xam-xam bu bàyyeekoo ci ñun muy xam-xam bu mu feddali ilman waaw mu nakkiraal ko kon bare na xam-xam Xadir li mu am bare na yàlla ne qaala Muusa daal di koy wax ne ko ba mu ko gisee rek mu ne ko yaa Muusa mu ne ko ba mu ñëwee rek mu ne ko Muusa sëriñu banu Israil mu ne ko ku ma la xamal mu ne ki la xamal ne maa ngi fi moo ma la xamal ki la xamal ne maa ngi fi ba ngay dox ba ñëw fii moo ma la xamal moo ma ne am na benn yonent banu Israël bu ñuy wax Muusa mu ngi lay seeti préparel xaar ko waaw ba mu ñëwee nag qaala lahu Muusa ne ko man kat boo gisee ma ñëw hal atabi'uka dama ñëw pour bëgg laa topp ala an tuallimani pour nga jàngal ma mimma ullimta ci liñ la xamal li la yàlla xamal rashadan te muy njub kese nag waaw kon ab yonent ngi ñëw di jàng si ci koo xam ne dañ doon yonent waaw ab yonent Muusa bokk sax ci yonent yi gën a mag parce que Muusa bokk na ci top 5 yonent yi li ñuy wax top 5 Muusa mu ngi ci biir waaw su ko defee mu ne ko dama ñëw pour nga jàngal ma li la yàlla jàngal ci njub rek nag waaw xaala mu ne ko Xadir ne ko innaka naka yow lan tastati a doo mën maa i ànd ak man sabran ci muñ duñ mun a ànd ngay ànd ak man di muñ parce que man ni may jëfandikoo ak ni ngay jëfandikoo du benn kon mënuñoo ànd demal ma dem parce que mënoo ànd ak man fekk di ma muñul du mun ta nekk wa kayfa tasbiru naka nga nar a muñee ala ma lam tuxit ci loo xam ne peekoo bii ci moom xubran xam-xam loo xamul mënoo koo muñ te man li may jëfandikoo xamoo ko kon duñ mën a ànd qaala Muusa ne ko sa tajidu nii di nga ma fekk yow Xadir insha allahu wax na insha allah mu ne ko di nga ma fekk bu soobee yàlla
saabiran may nekk ku muñ wala asita du ma mooy lakka ñeel la amran benn mbir du ma la mooy dara ni taalibe yi ànd ak sëriñam laa nar a ànd ak yow du ma la mooy dara du ma la weddi nañ ànd rek nga pour dama bëgg a jàng ci yow dama bëgg nga jàngal ma su ko defee xaala Xadir ne ko nangu naa waaye nag fa init tabaate nii boo ma toppee yi tamit fala tasal nii bul ma laaj an shay'in ci lenn loo xamee ne gis nga ko ma def ko xataa uhdisa ba ma nettali ba ma waxtaanal lakka ñeel la minu ca loola zikran ab nettali loo gis ma def ko rek bul wax de bàyyil ba ma leeralal la ko waaw bàyyil ba ma leeralal la ko de sinon rek suñu kànd gi foofu lay yem waaw suñu kànd gi foofu lay yem de Moussa daal di ko ne nangu naa yàlla ne fantalaqa ñu génn nag di dox di dem nee na ba ñuy génne di dox rek xatta isa rakiba ñu jékki-jékki rek war a traversé benn géej ñu daal di yéeg ci benn gaal fi safina ca benn gaal ga bi ñu yéegee rek ci gaal gi te gaal gi kat fayuñu dañ leen di yóbbaale bi ñu yéegee rek Xadir commencé jël sémmiñam di bëtt gaal gi waaw gaal nga koy bëtt bu ndox mi duggee ci biir gaal gi da nga di lap ana kan ci ñun moo mën a muñ loolu dugg ci gaal yi di am kuy bëtt gaal gi kan moo mën a muñ loolu ci ñun kum doonoon ci ñun defe naa doo ko muñ Moussa mënu koo muñ mu ne ko da ngay bëtt gaal gi pour ñu lap da ngay bëgg a bëtt gaal gi pour ñu lap loolu da bu doon yow it noonu ngay def ndax surtout que man mi xamul géej waaye yow mi xam géej sax xëy na nga muñ waaye mu ne ko daal waaw yow Xadir da nga nar a bëtt gaal gi pour ñu lap ci géej gu toll nii Xadir ne ko waxoon naa la ko de waaw mu ne ko nag waaye yemu ca mu ne ko laqad jita sëriñ bi kat def nga mbir moo xam ne kat shay'an mbir la moo xam ne imran bu mag la li nga def nii kenn mënu koo nangu mbir mu mag nga def bu garaaw yow sëriñ bi mu ne ko nag alam aqul laka est-ce que waxuma la woon ne innaka naka yow lan tastati a doo mën a ànd ak man sabran ci muñ waxoon naa la ko ne woon naa la mënuñoo ànd parce que man damay jëfandikoo loo xam ne xamoo ko te doo ko mën a muñ mënuñoo ànd Moussa ne ko bul ma ko jàppee xaala mu ne ko laatu aaxis nii bul ma jàppe bi ma nasaytu ndax dama fàtte woon ne waxoon nga ma ne lu ma gis bu ma la ko laaj kon benn yoon bii bul ma ko jàppe même sax sa doom sax bu la tooñee benn yoon bul ko jàppe benn yoon sa patron service bi sax bu fekkee ne ñi ngay liggéey dañ laa tooñ benn yoon bu leen jàppee benn yoon bi il faut nga may ko sens mayaat ko sens koo may sens ba ñett yoon nag dëgg-dëgg bëggul nga may ko sens kooku moom dàq ko rek moo ci des waaw mu ne ko may ma sens rek teyu ma ko dama ko fàtte woon wala turhiq nii bu ma teg coono min amri ci sama mbir bi usran ak jafe-jafe yow tam sëriñ bi bu ma indil benn jafe-jafe wala turhiq nii bi maanaam wala tukallif nii min amri usran ci sama mbir mi benn jafe-jafe waaw dama bëgg a ànd ak yow dama bëgg a jàng yàlla ne xatta fantalaqa wala de fantalaqa léegi nag mu ànd d'accord na fantalaqa ñu génnaat war a dox dem xatta isa laqiya bi yoon nag ba ñuy dox di dem ba dajewaat ñoom ñaar xulaaman benn xele boo xam ne mu ngi fo ci biir xele yi xele boo xamante ne bii bu taaru la sax ci biir xele yi waaw rek Xadir dal di koy ñëw ba ci biir xele rek jàpp xele bi rek tëqati baat bi rek sànni fële rey ko waaw rey gone gi xanaa bii moo gën a garaaw bale xanaa waaw amul lu muy def ay xele yu taaru xele bu rafet bu xool xele ba ci gën a rafet jël ko rek goñaar baat bi rek dam mu sànni fële waaw est-ce que dina ku munta muñ bële est-ce que di nga mën a muñ bi munu koo muñ léegi nag fa qatalahu yàlla ne mu daldi rey gone ga rey na gone ga moom Xadir qaala Moussa dellu ne ko aqatalta nafsan yow sëriñ bi da ngay rey gone zakiyatan rawatina sax gu ndaw xele bu tuuti bu amagul benn baakaar nga rey ko nii fàtte la ko sëñ ba waxoon su ko defee bii yoon tamit mu ne ko yaa ngi koy rey
bi xayri nafsin te reyul bakkan parce que li ñu xam mooy ku rey ñu rey la kii rey nga ko te reyut kii xel la demagul fenn nga rey ko ni yow tam sëñ bi laqad jita indi nga kat shay'an mbir boo xam ne nukran bu sibu la mbir mi nga indi lu ñu bañ la gone waxuma rey nit dañ ko bañ waaye rawatina muy gone rawatina gone gu taaroo ni nekk ci biir ay goneem ay moromam li nga def lu nukran la lu ñu bañ la lu ñu sib la qaala mu netti ko qaala mu ne ko alam aqul laka est-ce que waxuma la woon ne innaka naka yow lan tastati munuloo ma i ànd ak man sabran ci muñ waxoon naa la ne munuñoo ànd baal naa la bële bii tamit defaat nga ko wax naa la ne munuñoo ànd qaala Muusa ne ko nag bii yoon in sa'altuka bii yoon bu ma la laajatee an shay'in ci lenn ba'daha gannaaw ñaar yii laaj naa la ñaari yoon nga may muñal bii yoon moom bu ma la laajatee moom falaatu saaxib ni bul ànd teeg man dagg na ànd ba moo tax yonent bi ne waay Muusa mënoon na bàyyi rek ndax ñu jël ci xam-xamu Xadir bi lu bëree bëri waaye moom dagg na yoon wi mu ne ko bu ma la laajatee troisième fois bul ànd teeg man moo ko wax falaatu saaxib ni bu boobaa bul ànd teeg man nag ndax tak qad balaxta jot nga min la dunnii fi man nag usran ngant nag dëgg-dëgg koo may sax ñetti yoon dëgg-dëgg quatrième fois soxlaatul moo tax administration sax buñ lay may chance buñ la mayee chance ba ñetti yoon pare nañ ci dañu xam ne yow bugguloo liggéey wala da nga kii ñetti yoon doy na pour chance moo tax Muusa ne ko boo ma mayaatee chance ñetteel yoon moom pare na bul ma mayaatee chance waaw boo boobaa teqali ko ak man yàlla ne fantalaqa ñu génnaat nag léegi xataa isa ataya génn di dox ba dikk ñoom ñaar ala ahli qaryatin ci benn waa dëkk boo xam ne istat ama yelwaan nañu ahlaha waa dëkk ba moo tax ku xiif amuloo lekk sañ ngaa yelwaan gaa yi dañu bëgg a tere yelwaan te joxuñ gaa yi lu ñu lekk koo teree yelwaan danga ko war a jox mu lekk waaye du mën a jox nga lekk te doo fi yelwaan kenn sañu ko su ko defee ñu yelwaan waa dëkk ba lu ñu lekk istat ama mooy ñaan nañu ñam bu ñu lekk mooy yelwaan rek istat ama ahlaha ñu sàkku ñam ci waa dëkk ba pour ñu may leen lu ñu lekk fa abaw waa dëkk ba bañ moo tax ñu ne dëkk bii ñu demoon ñu laaj ñam ñu bañ addina bi yëpp dëkk bi moo fi gën a bon dëkk bu gan ñëw te nangoo ko jox mu naan nangoo ko jox mu lekk dëkk boobu yées ci dëkk yi teral gan kay farata la gan bu ñëwee li nga war a njëkk a def mooy jox ko mu lekk jox ko mu naan waroo xaar sax mu ñaan la waroo xaar mu ñaan la ku xiif waroo xaar mu daaj la suñu mag yi bu njëkk boo ñëwoon nekk gan li ñu njëkk a def mooy tànk potu ndox jox la waaw boo naanee naan bu baax ñu xam ne kii xiifut mën nañ yéexal añ bi tuuti waaye boo naanee tuuti ñu xam ne kii dafa xiif ku xiif mënta naan bu boobaa ñu defaragum cere ak soow jox la reyagum mbéy wi nag pour nga xaar waaye gan moom dañ ko war a jox bu lekk dañ ko war a jox bu naan mu ci nañ ko rëccu waa dëkk ba waaw bu ngoog waaw wax nga dëgg mu nga dëgg Antakiya waaw mu ngoog dëkk ba rëccu nañ ko ndax li leen yàlla ayibal nii fa abaw bii dañu bëggoon ñëw ci yonte bi ne kon tee ngaa changé virgule bi benn point bi da nga ko dindi waay def ko fa ataw ñu def ko fa abaw la ñoom ñu bëggoon ñu def ko fa ataw waaw nga xam ne benn point ci alxuraan kenn du ko dindi lii sax war na laa war na le alxuraan ni ñu ko joxe yonte bi noonu la ko ñu ko joxee benn point manqué wu waaw ndax boo ñooñu bu fekkoon ne nangu woon na ger boobu ñu ko doon ger kon doon fa ataw ak fa abaw kay benn point booy dindi yomb na waaye yonte bi da ko bañ ne alxuraan kenn du ci soppi virgule wala du ma ko soppi ci ngir man rek yàlla koy soppil boppam yow kat suma mbokkum ndongo daara nga nekkee kay jërëjëf lii nag dama cee bëgg lii man bu may tafsir fii dama ne gaa yi nañu ñëw boroom xam-xam yi sax nañu sax participer parce que man balaa may ñëw di dem téere bi
damay yër tafsir yu bari kër ga ay xeetu tafsir yu bari yu wuute laa yor dama leen di liir ba pare doog a indi bii tiim ko waaye dama jàpp ne ñi fi nekk di ay borom xam-xam it ay téere lan yu may liiraale man ay dama leen boole ci li may liir parce que loolu tamit day yaatalaale tafsir bi rek waaw. jiit bu ne. waaw. am na ku nekk ci ginnaaw. waaw ku ko ëpp. voilà am ko waaw très bien. jiit bu ne am na kuy julli si waaw du jeex moo tax man damay bëgg mu yaatu nit ñi di ñëw di ma dolli damay dollee ko man tamit xëy na yàlla ma nattu ma toog fii rek mais du ñàkk fii nii ñëpp du ñàkk ñoo xam ne mën nañ ko yi tamit nag waaye nattu yàlla la bu ma yàlla nattu ma toog fii waaye gënuma fee xam ñëpp nag su ko defee nee na bañee ne duñ leen ganale fa abaw ñu lànk an yu dayi fuuhuma bañ leen a ganale ku am gan danga koy ganale ñoom lànk nañu ne duñu ganale ñaar seen gan yi le dëkk bu dul ganale gan yaa yee ci dëkk yi yàlla ne fa wajadaa ñu fekk ca dëkk ba moom Muusa ak Xadir fii ca dëkk ba jidaaran benn miir boo xamee ne yuridu mu nga bëgg an yan xada mu ngay xaw a daanu yow dëkk boo xam ne ñaan nga leen teraanga ñu bañ nga fekk seen benn miir buy bugg a daanu nga ñëw di leen ko tabaxalaat Xadir ñëw di tabax biir bi dëkk bi nga xam ne ñoo la xañ lekk xañ la naan yow kay da nga war a romb rek dem waaye miir buy daanu ci dëkk bu ñu si yoon mu ñëw moom Xadir di jubbantiwaat miir bi di ko tabaxaat waaw foofu tamit nag yuridu an yatqada nee na miir ba dafa xaw a daanu fa aqaamahu Xadar ñëw daal di koy taxawalaat miir ba defar ko ba mu jekk qaala Muusa ne ko law shi'ta bu la neexoon day la taqas sa nga jël ale yi ci liggéey bi ajran pay waxaat na di ñetteelu wax baa ngi noonu mu ne ko kat yow lii bu la neexoon nga laaj pay parce que ñaan lañ leen ñam bañ nañu nga defaree leen lim bi da nga waroon laaj pay ñu fay ñu ndax ñu lekk ci sax bopp ba mu ko defee nag fa la ko waxee ne ko xaala mu ne ko moom Xadir mu ne ko nag haza bii yoon nag fii nii firaaqu mooy nekk teqalikoo bay nii sama diggante wa bay ni ko ak sa diggante fii la ñuy teqalikoo wee nag te yaa ko waxoon nag yaa ne woon boo ma laajatee rek nañ teqalikoo bul te ma ne ko mu ne ko nag teqalikoo nañu nag fii la ñu demal ma dem daal waaw mu ne ko nag waaye du ma la bàyyi noonu il faut que li la jaaxaloon ba tax ngay laaj danaa la ko leeralal benn par benn du ma la bàyyi noonu nga dem waaw qaala sa un bi uka loolu la waaw sa un bi uka moo jiitu am de sa un bi uka mu ne ko balaa ma lay bàyyi nag danaa la nettali bi ta'wili lii leeral maalam tastati li nga xamee ne mënuloo woon alay ci moom sabran muñ ko li nga mënutoon a muñ ba tax nga may laaj di ma laaj kaay ma faram-fàcce la ko benn par benn mu ne ko ama safinatu naka gaal ga nga xam ne gisoon nga ne dama koo bëtt fa kaanat parce que gaal gi dafa nekk li masaakiina fukki miskin ñoo ko moom te daanaka miskin yépp kenn ku ci ne am nga ayib kenn ku ci ne am nga benn handicap ñoom fukki miskin yépp kii dafay soox kii loxo yi baaxul kii bët bi baaxul maanaam ñoom fukk ñëpp kenn ku nekk am nga ayib amuñ dara lu ñuy dundee lu dul que li ñuy liggéey ci gaal gi di ko passager luñ ci am rek yóbbu ko ca ñetti des ñu daal di ciy dund waaw mu ne ko boo gisee ma bëtt gaal gi parce que ñii ñoo ko moom ay miskin yoo xamee ne ya'maluna fil bahri ci géej gi la ñuy liggéeyee seen liggéey yëpp ci géej gi la maanaam ay mool lañu fa aradtu ma namoon an ayibaha ma namoon a ayibal dama namoon a ayibal maanaam gaal gi ma bëggoon ci def benn ayib daal ma sikkal gaal gi dama bëggoon a sikkal gaal gi ndax li tax mu bëgg koo sikkal wa kaana dafa nekk waraahum seen kanam waraa day firi kanam di firi gannaaw fii nag kanam lay tekki mu ne parce que dafa am ku nekk ca kanam fële benn buur la boo xam ne malikun buur la boo xam ne yàqusu dafay nangu force kullu safinatin bépp gaal goo xam ne rek xasban gaal boo xamante ni bu baax la daf koy def xasbu
da koy këf nangu ko force rek waaw da koy nangu waaw su ko defee ñooñu ñàkk seen yëf waaw te ñii ku nangu seen gaal gi toroxal nga leen ñoo xam ne ñoom ñëpp ay handicap lañ lii la ñuy dundee buur bi bu gisee gaal gu baax da koy nangu moo tax ma def ci sikk nii rek pour bu ñu yeggee ca buur ba bu xoolee ne gaal gi baaxul dem leen seen yoon su ko defee bu ñu jàllee rek dal tafaat gaal gi continue seen liggéey mu ne loolu moo tax bu bëtt gaal gi est-ce que jar na ko wala jaru ko parce que bu bëttuloon gaal gi ñu nangu ko kon li tax mu def ko xam na ko su ko defee mu ne ko wa amal xulaamu naka xele bi nag nga xam ne moom laa rendi woon ma rey ko moom itamit fakkaana dafa nekkoon abawaahu ñaari way juru xele bi dañoo nekk mu'miniin ñu gëm yàlla lool waaw seen baayam ak yaayam dañoo gëm yàlla lool fa xashiinaa ñu ragal bëgg gi ñu bëgg seen doom ji an yurhiqahuma mu xirtal leen tuxyaanan ci mbewte wa kufran ak kéefërte dañoo bëgg seen doom ji bëgg gu jéggi dayoo te buñ toppee seen mbëggeel gi ñu bëgg doom bi dana leen tàbbal safara kon nag rey doom ji ñu sax seen ngëm yàlla ñaan yàlla am beneen doom ju baax gus toog moo gën ci moom kon loolu tamit jar na ko doom joo xam dala nar a yóbbu safara loo ko fi bàyyee su ko defee nee na loolu moo tax ma rey gone bi loolu Xadir mënu ko Moussa mënu ko xam loolu léegi muy yàgg fu muy jeexee su ko defee nga arrêté su ko defee yàlla nee na boo gisee tamit ma rey ko loolu moo tax ma rey ko fa aradna ma namoon an yubaddiluhuma yàlla soppil leen ñoom ñaari wayjur yi rabbuhuma seen borom xayran doom ju gën minhu ci doom jile zakatan ci li nga xam ne mooy salaaxan wa taqwa salaaxan wa tuqa su ko defee yàlla may leen beneen doom joo xam ne mooy gën a baax bii mooy gën a sell te it du leen yàqal dara seen àddina du leen yàqal dara seen àllaaxira kon loolu moo tax ma def ko mu ne ko wa amal jidaaru naka miir bi ma yëkkati woon nag fa kaana dafa nekkoon moom it miir ba li xulaamay ni ñaari xele yat yi may ni ñoo xam ne jirim lañu seen bàyyi dafa génn àddina fil madina ci dëkk ba wa kaana te dafa nekkoon ci suufu miir bi taxtahu ci suufu miir bi kanzun benn magasin wurus ak or lahuma boo xam ne ñoom ñoo ko moom te xel yi màggaguñu te repère pour ñu mën a récupérer seen alal mooy miir bi bu miir bi daanoo ñu ñàkk seen alal il faut ma yëkkati miir bi pour ñoom buñ màggee mën a fekk ne fii lañ ñu waxoon mooy repère alal bi ñu mën a jël seen alal bu miir bi daanu woon rek ñu ñàkk seen alal yàlla ne fa kaana li xulaamayni yatiimayni fil madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma dafa amoon benn magasin wurus ak jamaa ak or bu nekk suuf miir bi bu miir bi daanoo ñu ñàkk ko wa kaana nekkoon na abuhuma seen baay ñoom ñaar saalihan dafa baaxoon baay bu baax lañu amut nag ndekete te nee nañ baay bii sax maamaatu juróom-ñaareelu maam la ndekete maam ju baax wala maamaat ju baax dana topp sët ba ca sët bu gën a sore sax waaw kon baaxaayu baay day roogaat ba ci njaboot baaxaayu maam day roogaat ba ci njaboot xele bii dara taxul ñu sowe ko du lu kas parce que baayam dafa baaxoon waaw parce que baayam dafa baaxoon waaw mosuma gis ku baayam baax muy toppatoo ay njobootu jàmbur say njaboot di torox ci gannaaw mosuma gis kuy toppatoo njobootu jàmbur say njaboot torox sa gannaaw faw mu am rek ku yàlla yebal mu toppatoo leen ak ku mënti doon waaw kon loolu moo dal xele bi le su ko defee moo tax mu ne wakkaana abuhuma saalihan boo gisee ma def ko seen baay dafa baaxoon moo tax baaxu baay lañ sobee gone gi te moo du baayu baay sax waaye ay maam la ca gannaaw fa araada rabbu ko yàlla dafa namm ci loolu an yabluga ñu yegg ashudahuma seen waxambaane maanaam mot ba dëgër wa yastaxrija bu boobaa ñu génnee kanzahuma seen magasin li lépp dama ko def nag rahmatan mu nekk yërmande rek min rabbika gu bàyyi ko seen ci sa borom wa ma faaltuhu defuma li ma def lépp nag an amri ci sama mbirum bopp li ma def lépp ndigalu yàlla la saalika loolu nag ma la wax taawilu mooy leeral maa lam tasti la nga mënutoon ale ci moom sabran muñ ko lii mooy li nga mënutoon a muñ su ko defee ñu yemandi fii pour may borom net bi mu tàggatoo parce que ñoom seen liggéey dafa am heure ay waxtu
waaye ñu ngi koy gërëm incha allah di ko ñaanal ci yitte bi mu def pour ñëw di ñu jëlal tafsir bi waaye di ko tasaaree ci ñeneen ñi tamit incha allah ba suba ak jàmm